أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal di dikk ak yéen ci addina nasiha ni nga xam ne noonu lañ ko mbaaxoo ànd ak yéen gannaaw bi ñu ñaanalee suñu kilifay diine yi ñaan suñu borom yàgg fi te wér di ci jiital ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa waaye di ñaanal umma bépp ak taalibe yëpp di dikk rek ci ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen ci addina nasiha te suñu borom digal ñu ne nañuy fàtt ndax fàttali dina jariñ fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin kon fàttali boo xam ne ñu ngi koy fàttali nag lan ci jub rek mooy laabirinte sunu biir ci waxtu nekk loo xam ne danañu amal njariñ ci àdduna waaye danañu amal njariñ fële nga xam ne moo di alaxira tey nag ñi ko bëgg a jëmee ci xasiday sëriñ bi ngir ne lu mat di fàttali la ndax bari gi bari léegi te bu njëkk ba lu néew la woon jamono yooyu nag luñ fonkoon la luñu warmaaloon la amoon wàccuwaay lool ba tax na daan ci jariñu goo xamante ne bii bari na ko defaru ci xasida yi ñoo ko defar waaye doomu aadama mooy def loo xam ne bu demee ba bari wala mu yaatu dana dem ba pas-pas ba mu ca daan am ak sellal ak war ma ja dafay manki ba tax na nam ci daan war a jariñoo du ko ci jariñooti te la ko yóbbee rek mooy miin gee tax day dem ba lam ca war a am dëgg-dëgg duute ko ci amati ndax doomu aadama na yàlla bindee mu melakaan woowu moo tax nag mu digal ñu ñuy fàttalente ci waxtu wu nekk ndax fàttalikat dana jariñ ndax ki nga xam ne dafa dem ba fàtte saa soo ko fàttalee rek dana ca mën a jariñu loolu moo waral kon commission culturelle bi ñëw di fàttalente waxtu wu nekk ngir ñuy mën di jariñante te sëriñ bi wax ne xasida yi bokk na ci li suñ borom gën a bëgg gannaaw alxuraan ak xadis mooy li ci gën te li ci gën a yéeme mooy njariñ li ki koy jàng ak ki koy xool ak ki koy bind ak ki koy dimbali ak ki ci def alalam ñoom ñëpp ñoo ci bokk jariñu ndax wa bashir kulliyatuhu alayhi salaatu wasalaam bi kitaabatiha wa xiraatiha wa nadari ila xurufiha xaysu kutibat aw xuriat aw nudirat ilayha ilal jannat allati wa'ida muttaquun waj'alha fiha mimma tataganna biha alxuur kal ayn ca way naka la ala xuluqil azim ja mooy téere boo xam ne ku jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tan muqaddimat am daax danga ci fekk ci taro njobaan ja muy wax njariñul xaside yi moom xaside yi nag day loo xam ne nekkul waxi jàmbur wala xalaatu jàmbur waaye mi ngi jóge ci sunu boroom subhaanahu wa taala akub yonenteem ñëw ci sëriñ bi mu bari ay njariñ lool te li ci nekk ku ko sellal te saxal ko te jox ko war ma da nga xam lay njariñ li loolu moo waral ñu sàkk bis boo xam ne dañ koy def bisub xasida lépp jëm ci xasida yi rek duñ ko génn boole ko du am wax du am yëngutu waaye durus rek lay doon ngir lan njariñ loolu nga xam ne nekk na ci
ak sellal gi koy def tax na lu ne mën nañ ko ca amee ndax wax joo xam ne waxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la jaar ci moom ñëw ci Sëriñ Tuubaa wala mu jógee ci lawxel moos ñëw ci Sëriñ Tuubaa loola xam ngeen ne ku ko wormaal ak lu mat a wormaal moo tax sëriñ bi wax ne kitaabati min lawxi rabbi tanqulu laa yamtari fiha nabi yaqilu kon téere yi nga xam ne mooy xasidam yi mooy li bind mi ngi jógee nee na ci lawxul maxfuus ma lawxul suñu borom subhanahu wa taala ci lañ ko toxale te nee na amul benn werante loolu ci képp koy yeewu te xelu mu waxaat ba tey daan wax ne sama téere yooyu muy sama xasida yi sa yaani fi l xatti zo xayzumi wa nawaral jinaan kal doomi nee na bind bi mu bindee nee na soo xay su moo ko ci gunge muy Jibril te mooy leera xol yi kon dañ ko ciy bindee dañ koy dicté muy bind kon lu mat a fonk la waaye waxaan na ba tey laqana ni l ilma bila muallimi rabbi baaxiyan bi xeyri alami sanañ ko xam-xam yoo xam ne nekkul lu ñuy jàng ilma bila muallimin du xam-xam boo xam ne bu ñuy jàng la déedéet suñ borom ci boobu moo ko defal loola daal di wax ne defal na ma xel moo xam ne dafa mel ne leeruk waxyu noonu la mel muy ni nga xam ne noonu la suñ borom de yónnee waxyu ci yonente yi seeni xel nee na it noonu la ma yàlla defal lubbi mu nawar bi nuuri waxyi sama xel dafay leere ci leeru waxyu waxaadali xayrul ulum muhyi wammat na ko lépp lay yiw ci ay xam-xam mu waxaat ba tey ne waxaytu ilman lam yakun fi sadri bi jaahi man jaahada yowmul badr wattu naa xam-xam yoo xam ne nekkul mukk ci dënn waaye mi ngi amee nag ci bi jaahi man jaahada ci daraja ki nga xam ne jihaad na yowmul badr muy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi lu mel noonu bu fekkee dafa dikk muy bis boo xam ne dañ koy waajo bisu xasida bi te muy daara Touba Zingoña la 25 décembre at mu jot bis boobu bu fekkee mbokk yi xam ngeen ne nii la xasida yi tëddee nii la bindee kenn ku nekk warta ko jox yitte fonkat ko ci jëmmam ci xolam waaye ci alalam ndax li ci ne ci njëriñ te wax naa la képp koo xam ne def nga ci sa alal wala nga jàng ko wala nga xool ko wala nga ñëw toog di diglu njëriñ la kenn xam toll te sëriñ bi waxoon na ne képp koo xam ne da nga aju ci man jublu naa sa borom subhanahu wa taala ci ay taalif yoo xam ne dana nekk njëriñul jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi ci àdduna ak ci laaxira ne bismillahi rahmaani rahim taalimun li yaalama kulla man taalaqa biya annani tawajjahtu ila allahi tabaraka wa taala bittawaalifi takunu fiha manafia al muslimina wal muslimaati fi dunia wal axira mbokk yi loolu doy na sëkk ndax sëñ bi ko wax boppam ay taalif yoo xam ne dana nekk njëriñul jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi ci àdduna ak alaxira mbokk yi te kenn ku nekk loolu rek ngay bëgg mooy njëriñul àdduna ak njëriñul alaxira waaye mu wax ne mboolem li nga xam ne wattu naa ko ci géej gi di ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd yàlla la ak jihaad la du ko weesu lu moo tax mën a sax loola sax tere naa kenn di ko toxal kenn di ko bu fenn waaye li nga xam ne nag bind naa ko ci lu ko jiitu sax na ngay su ko kon nag ku bëgg la nga bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira na farlu ci li nga xam ne bind naa ko ci ama shahid naa bi karam muy 1313 nee na yooyu la téere faaxat xayru quran wal xadis qataan
wa laha barakatun azim lam takun fi xayriha min a tawalifi li nga xam ne bind naa ko ci ama shahid daa day nee na day yooyu la bind moo kawe lu ne bam des alquran hadis te lii lu wér la nee na barke bu màgg mi ngi ci nag te barke boobu nekkul ci yeneen waaye dem na sax ba wax ne yooyu yi nga xam ne moom laa waxoon ne fa lay tahit fii ma kataba fii baqiyati muksi ama shahid na bi karam fa tilkal makatib faqat xayru alquran wal hadis qataan wala barakatun azim lam takun fi xayri habitawi dem na ba ca biir mu wax ne nag lépp sax yooye yi nga xam ne daan wax yëpp suñ borom nangu na ko def na yëpp mu jël ko muy ay njariñ nga xam ne amatul xasida yoo xam ne dañ naan yii ci njëkk yi la nanguñ ko yii nangu nañ ko nee na yëpp lañ far nangu nag loola taxoon sax sëriñ bi jëloon nag yooyu yëpp di koy bindaat di ko talifaat ba tax na wax na xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri wattu naa ay xam-xam yoo xam ne nekkul ci ay kaggu kon nag bul nekk di tayel mukk ci dima bañ a liggéeyal kon mbokk yi xasida yi li ci nekk sëriñ bi da ko def ngir njariñul jullit yëpp kon nag loolu war nañ koo fonk war nañ ko yeesala defal ko tajdiid ci njàng mi ak joxat ko yitte ci warmaal ko kon loolu mbokk yi mooy xaaj bu njëkk bi ñu dikkaat ci ñaar bi incha allah